jërëngën jëf mbokki internet yi bës total tv ñu ñu top sa suné wëlenté abonné partager like vidéo yu baax baax ginnaw wayé wi askan wi génn binu gennon demo ab sorti di add rek ci situation ki nga xamné mom modi président Ousmane Sonko ki la di ay dembo ci mom nak génn sa wax yu daw yaram ci li nga xamanteni ci rek modi app situation ki xamné mom la Ousmane Sonko di dund jamono ji mom nak muy xamlé ginnaw ba nu joggé fofé sa Touba doon xolé rek ki nga xamné modi Ousmane Sonko nano fekk Ousmane Sonko sen xal dal delu ci dara ndax ki la di Ousmane Sonko xamé wulen te ñom tamit xamé wun tamit ki nga xamné mom modi président Ousmane Sonko ndax ta jamono ji tawat jakadaane la sonal nak trop trop mom ki la di ay dembo wax sa wax yu daw yaram mom ki la di ay dembo te xam la na rek ki di sen leader wi di président Ousmane Sonko jamono ji dal son na trop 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 mom ki la ay dembo waxna sa ay waxi daw yaram mom ki la di président Ousmane Sonko ndax jamono ji ma nga xam la na garab de la fin be dal mu nekké jamono ji metti na torop te wax di yalla jamono ji dal nank gisé dal sen xel kenn xamétul ki xamantasi na mom modi président Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko mo no xamone ci jambarté nak jamono ji dal ki di président Ousmane Sonko xamé wulen ñom xamé wun ko mu doon mbir yu doy war jamono ji.